téléspectateur Xibaar TV HD ñu ngi leen di jaale inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ñu ngi leen di masawu yéen ñi nga xamante ne yéen a ñuy suivre à travers nos plateformes waaye itam tey ñu toog ak koo xamante ne ku ne bëgg nga toog ak moom mu di waajur bu jigéen bu ndikku mu di Adja Binta Diop ñu koy ñaanal suñu borom may ko xolu muñ ndaxte ñàkk doom dafa metti kii di Ndickou Doumbouya à travers Xibaar TV HD askanu Sénégal ñëpp xàmmee ko tey mu daal di dëddu àdduna yaay ñu ngi lay ziar di la masawu waaye itam di leen ñaanal xolub muñ bu baax a baax maman Binta ñu bàyyi la nga nuyoog àdduna. maa ngi leen di fay doon dëddu na àdduna waaye yéen la demal ndax yéen ak moom a nekkoon waaw yéen la nekkoon bokkoon liggéey bi ma leen di sant rek da leen gërëm ci seen taxawaay ndax ba muy neex yéen ak moom la bi mu naqaree itam yéen ak moom a ñëw bokk si ko ci kër gi kon yëpp benn la. dañ ko mës a jël interview yaay ci benn sport boo xamante ne dañ ko doon waaj a tëggal benn affaire jeu mu nekk ci lu am solo mu nekkoon fa di foo di kaf di ree waaye dana lépp lu ma fi am rek dama koy dem yóbbu dem joxaat ko sama yaay. waaw lu ma mës a yor ci àddina day amul lekkul lenn bàyyi ma su ñëwee yaay lu mu guddi mu ne ma yaay reer na ma ne ko man kay xam nga ne reer na ndax kër gi lépp a ngi fi waaye dina ñëw ni wax lu mu yore ñëw jox ma du lekk dara bàyyi ma ñu waxee mu ne ma yaay dinaa la teral jooy yaay dinaa la teral ma ne ko waay yal na ko yàlla def toogaat dama mu yàgg mu ñëw toog dama xool fixé ma dawale di ko xool mu fixé ma ba mu yàgg mu nu yëkkeet jooy man ko Ndickou looy jooy mu ne ma yaay dinaa la teral loolu rek la may wax billaay moom yërëm na ma moom soo gisee ñu naan Ndickou dama féete ak moom dafa ma yërëm ma xam ne dafa ma yërëm sama doom yëpp ma yërëm waaye moom da cee raw ndax dafa maa gën a jege keneen ki nekk fi loolu moo tax. ku la gis day gis Ndickou yéen ñaar da ngeen nuroo macha allah ku dugg si sa kër gi rek day mel ne Ndickou nga gis tey. waaw loolu moom dëgg la yàgg nañ koy wax. troisième jour bi nit jóge fu nekk ci àdduna tey ñëw fas yéene yéen doog yow ci bés bi comme ni ko Xibaar TV defee comme ni ko sa mbokk yëpp defee tey lan ngay wax àdduna yaay. waaw di leen sant di leen gërëm di leen ko jaale àdduna bi yëpp ndax ku àdduna jooyal waroo jooy te àdduna yëpp a ma jooyal naqarlu ko waaw am naa lu ma metti nag waaye ñëpp ñoo ma ko gën a waaw. képp ku bëggoon Ndickou nekkoon soppeem waaye itam ak projet yu mu amoon kenn du la ci seetaan ndaxte ñëpp gis nañ yi nga xamante ne mooy engagement yi nga xamante ne amoon na ko bi nga naan sax dencoon na passeport am ba noppi naan damay tukki teral la. waaw passeport bi dama ñëw ni ma yaay téyel passeport bi ñaanal ma ne ko waaw mu ne ma yaay dinaa la teral de ma ne ko waaw yow Ndickou xam naa ne bis boo demee rek di nga ma yóbbu di ko tooñ mu reetaan ma denc passeport bi. bërki dem bi ñuy defar kayit yi laa génne passeport bi waaw ko dem laa ko génne mais ñoom ñëpp bisu ngoone dem ñëw na fi ak borom këram yëkkati lu takku jox ma ko dama dëjul ko ndax doomam la ndax tey fu mu yegg rek bisu ngoone ko fa yeggale dem fii la toog ak doomam ak i rakkam ñu ñëw fi waaw koy sant di ko gërëm ak yéen ñëpp waaw. solo yaayu Ndickou dégg ngeen kàddu yi nga xamante ne wax na ko mu nekk ay kàddu yu am solo yoo xamante ne tey jii ku sañoon rek amaana di nga am tey doom bu mel ni Ndickou nag dem bi métti na bàyyi na fi njaboot sànq ñu ngi gis ki nga xamante ne mooy doomam ku ko xol bi day tooy waaye dañuy ñaan suñu borom rek teg li nga xamante ne rek moom moo di loxo ci njaboot gi ndaxte kat doon na lu am solo yaay boo ñu doon wax tey lan moo la gën a marqué ci Ndickou balaa ngay tàggatoo lan lay doon. li ma gën a marqué ci Ndickou li ma yéene woon nim se ko ci man te yàlla ñëw ak dogalam te su ma sañoon mu toog ba yéeneem yegg ci man waaye nag suñu borom mooy dogal te noonu la ko dogale waaw mooy dogal te noonu la ko dogale kon nag dama koy sant rek waaw yàlla moom dara jeexu xëy na nii la ko suñu borom tukkee loolu ma gën a marqué ci sama àdduna. sedd ndax ñëpp ñi ngi doon xaar naan fan lañ koy robee ndekete jël nañ ko yóbbu ko Daaru Salaam mu nekk lu am solo yaay. waaw Daaru Salaam lañ ko yóbbu kooku moom dama lay bàyyee sama doom ji ndax ñoom ñoo nekk Touba ñoo ko taxawu moom mu leeral fa maa ngi leen di gërëm di leen sant sama xol fi mu neexul dama xam ne comme que yéen a bokkoon liggéey bi su ngeen fi ñëwee mënuma leen a neenal looloo tax ma wax waaye fan yi du bisu wax waaw jërë ngeen jëf
waaw ñoo ngi am jàmm bu baax a baax a baax alhamdulilah ñoo ko bokk Ndickou de ñëpp ko bokk wax dëgg yàlla ñëpp ko bokk man mbagam laa yaakaar naa ñun ñëpp sam Ndickou magam laa waaye sama kanam la juddoo mu nekk nit koo xamante ni bii man ak moom amuñu woon réeroo donte maa ngi woon Touba waaye li ma xam ci moom mooy fu mu tourné grand ci loolu lan moo tax dooma woo lan moo tax nangam lan moo tax ma mënal sama bopp nag waaye bu ma nekkoon Ndickou rek mu ne ma déedéet di man maa la ko yónnee ndax boo yoroon ay milliards sax sa xaalis dafa war sama xaalis danga ko war a lekk ndax yow yaay sama kilifa te ni mu mel ak man du ni mu mel li yaayam di wax du moom kese xanaa yaayam daf cee gën a fës waaye Ndickou amul kenn koo xamante ne bi loxoom du dem ci yow wala du la woo waxtaan ak moom leneen a nga ci moom Ndickou doo ko dégg mu jëw Ndickou du jëw boo ko woowee nar a wax ci diw sax mu ne la déedéet nañ bàyyi noonu loolu moom xam naa ko bi xew-xew bi amee it biñ ñu ko waxee ñoo ko taxaw ñoo ko jébbal boromam taxawu ko taxawu bu sell te it bis boobu yaakaar naa ne ñi fa teew te gee la woon ñi fa teew te xamuñu ko ci ay kilifa kenn xamul nan la toll te yàlla xam na ne xamuñu nit kon kooku sunu borom moo ko tànnal boppam moom daal nit ku baax la woon loolu xam naa ko moom. salaam liñ ciy wax ci ay mboyit ci ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba bari na solo ndaxte ñi ngi naan Ahmeru Daaru Salaam nekkul ku ne lañ fay denc mu nekk ay anecdote yu am solo yoo xam ne dañuy dégg ñi koy wax. waaw moom day xam naa ne li ma ci xam daal mooy denc nañ ko denc bu sell jébbal nañ ko boroomam te am nañ ci moom yaakaar bu baax a baax ndax nit bu sa xol sellee rek maanaam sunu borom xol lay fay te Ndickou ku ko xam ne xol bu rafet la yor surtout man mii nga xamante ne bi man magam laa wallahi du toog ñaari fan ñetti fan wala yoo xamante ne bi neewuma pap ci loo nekk munta nekk sax wallahi moo tax sànq bi ma duggee ci kër gi xam naa ne yaayam ñàkk na waaye maa gën a ñàkk loolu moom xam naa ko bu wér a wér mère Binta ñàkk na waaye maa gën a ñàkk bi ma fàttalikoo daal li ñu mujjee wax daf maa woo non man maa ko woo bi ma ko woowee mu ne ma grand bu ma woowati ma ne ko lu tax mu ne ma yow nan nga mën a nekk fii ma nekk fii 200 kilomètres yow doo ñëw seet si ma dooma woo ma ne ko waaye Ndickou bàll ngay wax mu yëkkati xaalisam wallaahi ñaanuma ko ndax sunu borom mi ngi may dimbal moo yëkkati xaalisam dama ko jox bi ma koy joxe ma ne ko déedéet mu ne ma grand boo tiimoon keesu Sénégal nii la ma ko waxee de boo tiimoon keesu Sénégal man su ma amee juróomi dërëm dañ koo war a bokk loolu moom laa mujjee wax ak moom wallaay moom xanaa yéen Xibaar TV di leen sant di leen gërëm ndax liggéey moom day sell ndax bi ngeen ñëwee ci kër gi li ngeen njëkk a def mooy ñëw ziyaar ko toog laaj ñu suñu accord bi ngeen ñu laajee suñu accord it ni ngeen ko waxee noonu ngeen ko defee kon ñoo ngi ñaan télé yëpp média yëpp bu ñu ñëwee réseaux sociaux yëpp bu ñu ñëwee nañ def ko Xibaar TV ndax kat yaakaar naa ne mooy li ñu gënal yéen Xibaar TV nii ngeen def mooy li ñu gënal kon ñoo ngi leen di ñaanal sunu borom yokk leen may leen tawfeex may leen sutura te yàlla musal leen ci cat di ñaanal Ndickou it sunu borom xaare ko àjjana yaayam mu may yaayam ko lu muy waaw loolu daal mën naa jërëjëf. am na solo di ngeen kàddu yi nga xamante ne yaayam wax na ko ak frère am ñu denc ko nag fa nga xamante ne moom moo di ca sëkk yu Daaru Salaam ca Touba dañuy dem ci biti xool wàccee kaamil 3e jour bi internet yi yéen ñëpp ngeen def Fatiha plus 11 l'Ikhlas daal di ñaanal ki nga xamante ne rek moom moo di Ndickou Doumbouya.